أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المجاهدين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu bu baax tabarakallahu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di ñëw ak yéen ci sunu téere bi nga xam ni moom lañ leen fi digoon, ñi di ko wax xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu. muy téere boo xam ni ci wàllu siira lay wax. siira buñ ko waxee mooy jaar-jaari yonti yàlla Muhammad ak i jikkoom. mu nekk téere boo xam ni ki ko taalif, xam naa bala ñuy ñëw ci téere bi sax la budda ñu présenté ki nga xam ni moom mooy borom téere bi, moom mooy muallif bi, jéem a xamle ci suñu kemtaleel kàttan mooy kan ci baat yu gàtt doonte mënuñu ko, wala buñ ko fi doon waxit fii ba déwén moom mooy kan, yaakaar naa ni li ñuy wax du tax mu jeex, waaye dañ koy présenté rek ci baat yu gàtt wax ni moom Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu moom la tudd, moo taalif téere bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab. mu juddoo ci diggante ñaari wayjur yu tedd, kenn ka ku jigéen ka di soxna Fatimatu Wadd Wele, ñu gën ko siiwe ci Faa Wadd. ci Faa Wadd la gën a siiwe, waaye tuddul Faa Wadd, mi ngi tudd Fatimatu Wele. kooku mooy wayjur wu jigéen bu Cheikh Alxaaji Malik Si. wayjuram wu góor ñu koy wax Demba Bunna Si, mu siiwe ci maam Usmaan Si. maam Usmaan Si moomu mooy wayjuru Cheikh Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu. moom Cheikh Alxaaji Malik mi ngi gane àddina ci année 1853 date boobu donte ay data maanaam année bi nga xam ni ci la gane àddina, date boobu wuute nañu ci, waaye boo demee ci téere kitaabu awdaxil masalik fi taarifi bi xayaatin wa manaqibi Cheikh Alxaaji Malik, téere boobu doomam ju tedd ja di Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh moo ko bind ci dundu Cheikh Alxaaji Malik. moom boo ca demee date boobu la joxe 1853 ci la gane àddina. mi ngi génn àddina 1853 ci juddug yonent Yàlla Isa ci miladiye bi, génn àddina 1922. dëkk bu ñuy wax gaaya foofa la Cheikh Alxaaji Malik gane àddina. gaaya ma nga nekk ca département wu Dagana, foofa la nekk. waaye ba ma juddoo dëkk boobu ñuy wax gaaya mi ngi faatoo dëkk bu ñuy wax Tiwaawoon. moo tax Cheikh Alxaaji Malik Tiwaawoon dëkku fi, dafay ñëwoon rek far yàlla def ay mbokk gis ko fi. bañ ko fi gisee ca xam-xam ba ak mën a firi alquran bu leer ba, ñu xam ne kii kat ku ci jàpp boo deful ndànk da nga raw, ñu fexe ba jàpp ko wutal ko fi kër mu faf fi dëkk. waaye moom Cheikh Alxaaji Malik da daan wax ni bu ma yàlla laajoon fa may dëkk, fi ma gën a neex ci fi ma dëkk, bu ma ko yàlla tànnloo woon kon dama ko naan gaaya, foofee nga xam ni fa la sama wayjur gënee àddina. waaye nag yàlla moo ma tànnal Tiwaawoon, ndax foofu nag mi ngi mel ni
yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ku ne xam na ni Makka la juddoo waaye ma nga faatoo madinatul munawwara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam sax moom moo ko tuddee madinatul munawwara waaye ba mu ko fay fekk booba Yasrib la tuddoon. gis nga kon Makka la juddoo ma nga faatoo Madina kon moom yàlla moo ko tànnal dëkk boobu ñuy wax madinatul munawwara waaye Cheikh Al Hadj Malick it yàlla moo ko tànnal dëkk bii ñuy wax Tiwaawoon nga xam ne tey bu fi installé wul woon àddina tukki ndax jamono booba Tiwaawoon rëbb na tubaab yi ñoo ko installé woon ak ceddo yi moom nag ci diggante tubaab yi ak ceddo yi moom Cheikh Al Hadj Malick ci la doon dund ba li mu réaliser ci wàllu diine yépp mu réaliser ko moo tax ku sonnoon la ci dundam waaw bi nga xamee ne maam Ousmane mi wëy juru Cheikh Al Hadj Malick maam Ousmane moomu bi muy génn àddina wax nañ ni Cheikh Al Hadj Malick boobu mi ngi ci biiru yaayam li ñuy wax dañ koy tënk rek ndax mënuñoo nettali histoire am lépp ndax jàngale kan mooy Cheikh Al Hadj Malick taxuñoo jóg dañ koy présenter rek pour dugg directement ci téere bi mooy xilaasu zahab bi maam Ousmane moomu wax nañu ni fanweeri at la am bi muy génne àddina bi muy faatu fanweeri at xam nga ne kooku bi muy faatu xale la bi muy faatu fanweeri at la am waaw lan moo ko yóbbu woon gaaya dañu wax ni dafa am benn téere bu mu doon wër ñu ni ko foofa day am na benn kilifa gu mag benn sëriñ bu mag bu ñuy wax Cerno Malick Sow moom day boo fa demee téere boobee moom kese moo ko fi am te boo demee dana la ko mën a jàngal looloo ko yóbbu woon foofu ba mu demee tombeek la Cheikh Al Hadj Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu dénkaane woon ni dana am góor gu fi jaar nangam lay mel bu ñëwee jaar fii am na téere bu mu fi jàng si bu fi ñëwee na ngeen fexe ba téye ko fi may leen ko seen doom ji ñuy wax soxna Fatimatu Wele bu ngeen ko mayee seen doom ji ñuy wax Fatimatu Wele doom ja cay juddoo doom jooju moo may donn mooy àggale sama mission man Cheikh Al Hadj Omarul Fuutiyu kon Cheikh Al Hadj Malick moom annoncé woon nañu juddoom laata moo ñëw ci àddina waaye gisul baayam moom Cheikh Al Hadj Malick yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu am ñaari weer ci biiru yaayam ci la baayam Abdullahi génn àddina Cheikh Al Hadj Malick mii wax nañ ni bi muy am ñetti weer ci biiru yaayam ci la baayam Ousmane wuy ji boromam subhanahu wa taala waaw ba mu juddoo moom Cheikh Al Hadj Malick mu judd ci jirim ndax fekku fi baayam waaye maam Ousmane laata muy génn àddina dafa demoon Mauritanie wuti woon téere yu bari ba mu ñibbisee dafa wax nijaay ca ni ko man day jóge naa ci tukki ëndaale naa téere yoo xam ni des na tuuti ci jamono képp ku amul téere yooya képp ku ko amul ku mu nekkul ci sa kàggu man Ousmane dinaa la raw moom Ousmane moom moo wax loolu gis nga yàlla def mu génn àddina téere yooyu nag Cheikh Al Hadj Malick bi mu juddoo foofu fi la ko fekk moo tax ci téere yooyu la tàmbalee moom Cheikh Al Hadj Malick waaw mi ngi jàngi alquranul karim foofee ca gaaya ci nijaayam jooju nga xam ni moo bokk ak yaayam ndey ak baay ñu koy wax Alfahim Yoro Wele mook Fatimatu Wele bi nga xam ni mooy way juru Cheikh Al Hadj Malick bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay waaw ñu bari sax defe nañ ni Alfahima Yoro moo mag maam Fawad fekk déedéet maam Fawad moo féete woon mag maam Fawad moo magoon Alfahima Yoro la may jigéen rek moo tax waaye moo ko magoon bi nga xamee ni jaar yooyu yépp am na ba mu jàngee alquran ba mokkal ko ca la génn nag fas yéene wuti xam-xam sàkku ji xam-xam la ko jàngal ci ay boroomi xam-xam yépp daanaka duñ ko indi ci waxtaan wi parce que dañuy bañ mu gudd ak fa nga xam ni fa la jot a jaar bala mu jot a taataan ci xam-xam yépp jot na ko taataan daanaka du jar ñu di ko indi parce que dañuy bañ waxtaan wi gën a gudd kon daal ci gàttal loolu mooy nekk dundu Cheikh Al Hadj Malick Sy radiyallahu anhu ci wàllu tënk rek bu ko defee ñu
gaawantu rek pour mën a dugg ci téere bi insha allahu taala. léegi nag sababu taalifu xilaasu zahab, xilaas lan moo taxoon Cheikh Alhaaj Malick bind ko? ndax Cheikh Alhaaj Malick nekk na sëriñ boo xam ni du jekki-jekki rek di bind, déedéet moom du jekki-jekki rek yor xalimaam di bind, waaye dafay toll ci circonstance mooy tax muy bind. waaw dafay toll ci circonstance mooy tax muy jël xalimaam bind. xilaas bi mu koy bind wax nañu ni da doon gàgganti benn téere bu ñuy wax qurratul absaar. qurratul absaar la doon jàngal benn taalibeem ci daara ji. ba ko Cheikh Alhaji Malick di jàngal téere bi ba agsi ci buntu bi nga xam ni mooy jàngale gàtt yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, gàtt yi yonent bi amoon nga xam ne benn bu ci nekk da ko wutal aw tur. moom Cheikh Alhaji Malick ba muy jàngale téere bi ba agsi ci gàtt yooyu dafa agsi ci benn gàtt bu ñuy wax xawsatu, ñenn ñi di ko wax xaysatu, nga xam ni benn gàtt la bu am ñaari tur. Sëriñ Mansour si borom daara yi rahmatullahi alayhi bu ko daan misaal daraan wax ni mu ngi mel ni rek ñii ni sóora ñii ni Mansour, benn nit la, ñii di wax sóora ñii di wax Mansour. boo xamul da ngay defe ni ñaari nit la fekk kenn ki la. gàtt ba noonu la mel, maanaam soow maa bari woon ba tax ñenn ñi di ko wax xawsatu. xawsatu mooy firi ki nga xam ni dafay xettaliwaate, xawsa. ñenn ña di ko wax xaysatu mooy firi ab taw, ndax soow mu bari ma gàtt ba amee woon moo tax ñu tuddee ko noonu. léegi nag borom téere bi moom ba mu koy lim daf ni xawsatu gàtt la, xaysatu gàtt la. Cheikh Alhaaj Malick ba mu sa agsee mu ne yaakaar naa ne téere bi dafa juum. daan ne bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. moo tax ñu wax ni bayti boobu moo jëkk ci xilaas. ba mu defee bayti ba nag laa ne lii kat dafa mel ni bu moo ko defoon ab téere dana am solo lool. ca la daal di tàmbali ca bopp téere ba alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mu middinaa bi wujudil badri zil qadami. mu topp ko boo demee ci Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu, boo demee ci diwaanam ba muy taqriz xilaasu zahab bi andi na ca wax jooja. kon wax jii ni Cheikh Alhaaj Malick da doon gàgganti borom qurratul absaar wax jooju wax ju wér la. boo demee ca taqriz bi ko Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu defal muy taqriz bu rafet lool ci xasidaam boobu di yaa man ata bi xilaasin faiqin durara qad jita ma yujibu sudaana walgurara zayyanta maznan ala xayri albariyati man qad anzala allahu fi amdaaxihi suwara. nga topp ko ba ca biir am na fu muy waxe naan absarta muxkima ramyi sahmi yushhidu za kitaabuna qurratul absaari iza asara. waaw man ko wax naan ko yow day bàyyi absarta dànnal nga maanaam wan nga muxkima ramyi sahmi aji xereñe di sànni fet. ku mënoon a xereñe, maanaam ku xereñe woon ci sànni fet muy borom téere boobu di qurratul absaar, yow yaa ko wan naka la ñuy sànnee fet. waaw ka doon jéem a jaay di wane ni moom dafa mën a sànni fet, yow yaa ko wan naka la ñuy sànnee fet. parce que taalifub téere boo ko defee dafa mel ni sànni nga fet rek, kon daal dafa mel ni ko moom da ko doon wan naka lañ koy defee. loolu nag yushhidu dana seede za loolu lii kitaabuna sunu téere ba di qurratul absaar moo ko seede kañ isa asara ba nga xamee ni fakkastalu na. borom téere ba mu fakkastaloo fekk benn gàtt bu am ñaari tur mu jël ñaari tur ya benn tur wu ne mu def ko benn gàtt, kon dafa juum. yow yaa ko gàgganti ci loolu. waaw mu nekk téere boo xam ne nag ba tey boo demee ci kitaabu awdaxil masalik fi taarifi bi xayaatin wa manaqib Cheikh Alhaaj Malick ba Cheikh Alhaaj Abdul Aziz Dabakh nettali na fa ni 20 fan ak benn ci la Cheikh Alhaaj Malick taalif téere bi. 20 fan ak benn nga xam ni moins de 3 semaines lu yées ñetti semaines ci la Seydi Alhaaj Malick
radiyallahu anhu bind téere bii di xilaas te teewul nag bi mu koy bind teewul bu heure jàngale jotee dana génn lal daara ji jàngale bu julli ji jotee dana dem ca jàkka ja julli ji waxtu julli juróom yépp ca jàkka ja la ko daan jullee moom Cheikh Al Hadj Malick ndax sëriñ Hadi Touré radiyallahu anhu nettali na ni moom sëriñ Hadi Touré ma ca Faas nga xam ni kenn la ci mag ñi Cheikh Al Hadj Malick defar jàngal leen nettali na moom sëriñ Hadi Touré ni nekk naag Cheikh Al Hadj Malick juróom-ñeenti at yu set wecc yoo xam ne tàqalikoo mu ma ak moom sabahan wa masaan laylan wa naharan juróom-ñeenti at yu set wecc nee na benn yoon képp benn bés benn waxtu képp la ñu mës a tardé waxtu julli ca jàkka ja yeneen waxtu julli yépp ca jàkka ja lañ koy jullee ba mu des benn yoon képp boo xam ne nee na jour boobu sax ña nga woon ca Ndakaaru nekk ca daara ja am benn masala bu ñu doon yër ba ñuy wër masala ma téere bu ne ñu xool ko jàkka ja julli ba noppi ba ñu demee fekk leen jàkka ja julli na ba noppi ñu daal di ber seen julli bopp kenn ku ne ber sa julli bopp nee na benn yoon boobu laa ma sa fàttalikoo man Serigne Hadi Touré fu Cheikh Al Hadj Malick tardé waxtu julli ca mbooloo ma ca jàkka ja nag laa wax kon moom li muy taalif téere bi yëpp teewul bu waxtu julli jotee ca jàkka ji la koy jullee ji mi ngi recevoir gan gu ko seet si dana la recevoir dana waxtaan ak yow bu wasifa jotee dana lal mbalaan wasifa maanaam daal mboolem activité yi mu doon def yëpp amu ci benn boo xam ne bàyyi na ko ci te teewul téere bi ci 20 fan ak benn ci la taalif téere bi moo tax daan na wax ni cey sama téere bi di xawma kañ laa koy dégg waaw sama téere bi xawma kañ laa koy dégg man yaa man moom ndegam de moom moo wax loolu moom mi borom téere bi xawma ñun kon nu ñu war a def waaw moo tax xilaas bi kenn tenewu ci kenn xilaas kenn mënu ko kenn tenewu ci kenn dañ ciy jéemantu rek waaw waaye 20 fan ak benn yooyu Cheikh Al Hadj Malick taalif xilaas bi yéemewul parce que al imam as-Suyuti mi nga xam ni taalif na alfiya taalif na junni bayit ci ilmul hadith ni ko Abdurrahman as-Suyuti moom junni baytam yooyu mu taalif ci wàllu mustalahul hadith wax na ni ci juróomi fan la ko taalif na junni bayit ci mustalahul hadith ci juróomi fan loolu moo ko waxal boppam nazamtuhu fi 5 ayami bi qudratil muhaymin al allami ak ku ne xam na fànnu mustalah fi ilm al hadith ni mu compliqué ni mu jafee mu taalif ci junni bayit ci juróomi fan kon buñ la waxee ne la xilaas bi Cheikh Al Hadj Malick ci 20 fan ak benn la ko bind muy junni bayit ak juróom fukk ak lu topp kooku yéemewul nekkul loo xam ne nekk na lu yéeme bu ko defee kon téere baa ngi noonu lii moo tax mooy sababu Cheikh Al Hadj Malick taalif téere bii di xilaasu zahab fii siirati xayril arab bu ko defee kon mu tënk ko ci fanweeri buntu la bunt bu ci nekk daañu ca dugg insha allahu bu ko yàlla mayee lañu ca xam lañu ca yàlla xamal insha allahu taala ñu jëm ko bokk ak yéen insha allah bu ko defee kon tey moom xam naa dañuy taxaw noonu dañoo indi woon tarjama wax sabab bi nga xam ni moo taalif mooy sababu taalifu xilaasu zahab bi fi siirati xayril arab jéem a présenté suñu kemtalaayal kàttan ki nga xam ni moom moo taalif téere bi donte présentation bi gàtt na lool waaye nag ñu xam ni rek boroom téere bi taxu ñoo jóg pour di waxtaane moom mooy kan waaye dañoo bëgg a waxtaane téere bi ci boppam ndax importance bi nga xam ni moom la am ci wàllu siira bu ko defee nit ñi buñ ko jàngee daañu gën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daañu ko gën a jox gëddam ndax nit ki loo xamul doo ko mën a bëgg te loo bëggul doo ko mën a sopp te loo soppul doo ko mën a roy loolu rek moo ñu ci tàbbal di yam foofu di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm insha allahu taala bu ko defee ñu dikk ak yéen nag ci darsi bu jëkk bi buntu bu jëkk bi insha allahu taala ñu ngi leen di jox rendez-vous ba talaata ak jàmm di leen wax ngeen bañ ñoo fàtte ci ñaan ñun tamit duñ leen fàtte yàlla na yàlla nangu ñaan yépp in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته